waaw troisième combat ba nekk noonu ci biir géew bi ndeysaan di dox ci diggante ak Boy Fandène moom ngeen jàkkaarlool waaye usine bu Ndangal ma moo leen wan ginnaaw moo nekk noonu boobee troisième combat bi abi di ko waaj a sifflé ndeysaan abi yaa leen di xool ba xam nii nañu waaw ñu ngi noonu te journée jàmbaar production la ndeysaan ay grand combat mi dox ci diggante ak Fra Ndiago ak Bombardier roi des arènes waaw mi ngi noonu troisième combat baa ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan di dox ci diggante Boy Fandène moom ngeen jàkkaarlool waaye usine bu Ndangal ma usine bu Ndangal ma waaw ndeysaan waaye ñi may war noonu Youssou Ndour ma ngay tuus arbitre baa ngi laaj ay système ba xam pare nañu waaw arbitre bi sifflé na troisième combat bi di dox ci diggante usine bu Ndangal ma moo leen wan ginnaaw waaye Boy Fandène moom ngeen jàkkaar lool laay la laaw Boy Fandène mi tamit bi fi mujjee waa jàmbaar rek a tëggoon mu jële woon fi ndam waaye mi ngi noonu moom ci biir géew bi diggante usine bu Ndangal ma ak Boy Fandène ña ngay leewtoo ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom attention usine daw na si dañu leen kuy ba attention ña ngay xeex ba dóor mu daanu du am attention usine bu Ndangal ma daw na jël na ko waaye Boy Fandène rasu na ba génn ci da ko bëgg a mbot waaye usine takku na ko daan na ko laa ilaaha illallah xale ba daan na ko usine bu Ndangal ma daan na ko woo xale bi daan na ko ndeysaan daan na ko waaye ndeysaan daan na ko jël bu rëy ndeysaan usine bu Ndangal ma waaye daa mel ne ardo am na de mbëri daa mel ñu ñàpp dañoo dem ardo sax ndax door yee metti laa ilaaha illallah usine bu Ndangal ma am na ndam ci kaw Boy Fandène ñaari mbëri ba dem ardo dañoo xeex ba dem ardo ñoom ñaar Boy usine bu Ndangal mel loxo bi la gaañu Boy Fandène ndeysaan di ko encouragé rek na defaruwaat ndeysaan waaw li muy def noonu lan la teg na 16e Boy Ndangal ma usine bu Ndangal ma teg na 16e toog farangu laay xalaat la mooy sama 16 laa teg ku ñëw ma daan la Baye Waly waaw Baye Waly bu Tëngéej moom mooy borom 16 bi